Pai juge jakaja Nema mainan malay Al khairi jipna Nyu nema mainan malay Malal sama sabador Tog di khar madam Legi khew midor Gunge len ma madam Nga tog sa kaula lu yai boy ma wala Nelo ma bel Bes niki tayi Officiellement madam gayton Kholal jendal na la auto Jox le villa Jox le passeport Tamponner le visa La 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 madame la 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 le La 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 le madame la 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 le Buma la li kentu ko la li madame la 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 le La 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 le madame la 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 le Besum bekte la Besu banek la tay lay jël man sama soxna Tay lay tak jabar man yakam tina nga ñew ba dagu ci kër gay xamna damay melni bébé bu gis yaay limay dundu comme lem yeuf yi amna tem tem baby je t'aime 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 Jendel na la auto Jox le villa Jox le passeport Tamponner le visa La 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 le Madame la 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 le La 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 le Madame la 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 le Bouma la li Kentu ko la li Madame la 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 le